juróom-ñaari waxtu jot na ci télévision Futurs Médias ba tegal fanweeri simili mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di rafetlu seen ànd ak seen kóolute xibaaru marax yi ak ponk yi ca gën a fës jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi muy Antoine Félix Diome ma nga woon ca diwaanu Ndar Géej moom nag tase na ak ñi duggoon ci gaal googee suux mu daal di rek dëggal juróom-ñetti bakkan suñuy des ci géej gi di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi ak Ousseynou Diop ma ñu toggal foofee ca diwaanu Ndar Géej. beneen ponk mbokk yi hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène ba nekk ci diwaanu Thiès ngoon gi tàngoon na lool dawalkat yi moto Jakarta ñoo fa fees dell gàddu seeni doj waaye yàq fa itam ndax la leen mitti neenu seen benn naataango dawalkatub moto Jakarta bu fa defoon accident moo faatu foofee ca urgence ñoom nag daal danoo gis rek ne ñàkk ko wallu moo tax mu am jafe-jafe yooyu ñoom liggéeykat yooyee maire ba futu wàcc fa indi fa ay yàqu yu takku beneen ponk mbokk yi muy dëkk Sénégal mi nekk ci ab lël ngir xool rek naka la ñuy joxe ndàmpaay ay doomu aadama ne ci réew mi bu jafe-jafe amee lu ci mel ni fitna ñu fexe ba jox leen ay ndàmpaay ñu ne daal lu bëri ci assurance yi bàyyiwu noon xel mbir moomee te itam mbir mu am solo la nguur ak Sénégal ànd ak mbootaay gi di PNUD ñu daal di amal ab lël fii ci Ndakaaru ci suba gi la woon ci teewaayu Habib Faye mbokk yi li mooy ponk yi fi gën a fës ngeen taaxirlu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. sant leen gërëm leen ni ngeen toppee programme yu télévision Futurs Médias xibaaru marax yi mbokk yi dañu koy doore ak nanu ko junjee muy jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi Antoine Félix Diome moom nag ma nga ci diwaanu Ndar Géej tase na ak ñi nga xam ne danoo loru rek ci gaal googu suux muy gaaluk looco gu amoon yéene ak foofee ca Espagne jaaree ko ci waax yi te mujjee ami jafe-jafe ci bëlëb Ndar ba mu ne nag juróom-ñetti doomu aadama yi ñàkk seen bakkan dëggal na ko waaye itam nee na daal ab pexe boo xam ne lalees na ko itam dinañ ci gën a def ay jéego ngir jàppale ndaw yi ngir ñu mën a amoom xëy Ousseynou Diop la ñu fekk ci diwaanu Ndar Géej. Ministre de l'Intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome daal di ñëw ci diwaanu Ndar Géej aéroport international Ousmane Masseck Ndiaye fa la wàcce mu pare ca dem ca hôpital régional bu Saint-Louis ginnaaw loolu itam mu jublu ca morgue ba ñaanal ñi nga xamante ni dañu faatu ci gaal gi nga xamante ni démb dafa suuxoon yow ay clandestin moom nag ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko nee na gaal gi suuxoon démb ba juróom-ñetti nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan. fi ñu toll nii liñ ci mën a wax mooy am na juróom-ñetti nit yu ci ñàkk seen bakkan ñu ngi leen di jaalewaat seen ay njaboot am ñeenti nit yoo xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu. ci ay kàddoom nag wax ji jamono jële bare na rawatina ay nit ñoo xamante ni ñu ngi yëkkati seen i kàddu ci lu jëm ci wàllu mbëkk mi te itam kàddu yéen cay wax amul lenn loo xamante ni nekk na ci dëgg. problème rek économique comme ni ma ko leeralee léegi problème bu gën a complexe la. surveillance bi am na ñiy jël xale yi di dugal ci seen bopp naka sa dul noonu ñooñu ñi ngi jëflante ak ñoom te dinañ wéyal di jëflante ak ñoom surveillance bi dinañ ko continuer di gën a wéyal dinañ ko continuer di gën a renforcer. ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko moom Antoine Félix Abdoulaye Diome nee na nag lu jëm ci wàllu mbëkk mi daañu ci xar seen tànk tubéy waaye tamit jàppale ndaw ñi. lii indi dëgg-dëgg saafara bi mooy li ma wax léegi mooy stratégie nationale de lutte contre la migration irrégulière bi ñu war a valider ci avant ndeeteelu weeru juillet bi ñu nekk ak aspect bu ci war a jël en charge ak bu mu munti doon moo xam surveillance bi moo xam répression bi. gaal gi suuxoon démb yëpp ay migrants clandestins moo taxoon Antoine Félix Abdoulaye Diome ñëwoon ci diwaanu Ndar Géej nee na nguur gi mi ngi gën a taxaw ngir lu jëm ci wàllu jafe-jafe ndaw ñi mu daal ci indi saafara ci na mu gën a gaaw. Ousseynou Diop jërëjëf ñu des ba tey ak jëwriñ ji di Antoine Félix Diome moom nag daal wax na ci li ñu doon wax fan yi ne ñetti téeméeri ndaw di ay doomu Sénégal faatu nañ ci waax yi mu ne nag lu ni mel amut ba noppi itam nee na daal lu jege ñetti téeméer ndax jàpp leen ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn ci ay gune réew mi ñu nga foofee ca réewum Maroc te du yàgg dara ñu indiwaat leen ci réew mi kon Antoine Félix Diome li mu xamle rek mooy ñetti téeméeri doomu aadama di ndaw yi ñu ne woon danoo faatu ci waax yi mu ne loolee amul ñu teewlu ko ak Ousseynou Diop ci ay leeral. presse bi ak ci réseaux sociaux yi muy ay nit yu ñuy wax ni dañu génn àdduna seen bakken dafa rot fële ci
diggante Espagne ak boori Maroc may wax ni loolu tamit damay wax nit yi ñu tey ci nit mënul wax lu ko leerul nit mënul wax lu ko wóorul fi may waxee ak yéen nii am na 200 nit ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn yoo xam ne ñi ngi ci benn centre bu nekk Maroc boo xam ne ministre des affaires étrangères matuwaay yi ci war a am yëpp ak suñu consul général ba nekk ca Dakhla jël na ko ngir indiwaat leen Sénégal c'est pas parce que gisoo nit wala c'est pas parce que nit amoo ci moom information da ngay wax ni faatu na wala nga wax ni am na ay nit yu faatu bala ngay addu ci mbir da ngay ñëw nga laaj ñi nga war a laaj ñoo nit jug joxe ci xibaar bi ñu ci war a joxe mais am na 276 personnes yoo xamante ni ñi ngi ci jàmm qui se porte très bien yu nekk ci benn centre bu nekk fële ca Dakhla te ministre des affaires étrangères mi ngi liggéey ak autorité marocaine yi waaye ak autorité mauritanienne. ñu des ba tey ak mbëkk mi xam ngeen ne fan yi dafa mel ni lu takkarnaase ñenn ci askan wi joxe nañ ci seen i xalaat bu ñenn ñi jàppee ne ñàkkum xëy jafe-jafe ak itam sëngéem bàgg ca lool moo tax ndaw yi di jël gaal naan Barça wala Barzak jëleel ña nag ne daray àddina jaru ko duñ ci sori dañ ci ànd ak gëstu Fatimata Touré ak Pape Sangone Mbaye. ay bakkan yu bëri rot gannaaw ba phénomène Barzak daal ci dellu si waatee doon nag situation boo xam ni ñëpp ñu ngi koy waxtaanee fii ci Soumbédioune ñu mu fi fekk ay ndaw ñoom ñi de nag ku ci nekk rek am sa xalaat ci li ni mel. loolu dara nekk si c'est que ñoom dañoo bëgg jàppale seen parents yi moo tax waaw loolu laa ko gisee bu ko jaree sax da nga koy def waaw risque la quoi da ngay dem dee wala nga dem liggéey benn yoon. mais daal jaral nañu ko. jaral nañu ko kañ. du dañuy xool suñu moroom yi dem na rek ñun ñëpp war a dem non ku si nekk sa wërsëg ngay lekk xëy na seen wërsëg moo nekk foofu ndax wërsëg yàllaa koy joxe bu yàlla ne fa di nga naan jee café di nga naan ji café mais pas përëx boo xam ne tamit géej gi xamoo lu ci nekk ak lu ci kii nga daw di kër ci léegi dañuy gis seen morom bi dem na rek seen morom bi woo na leen rek après ñu commencé nan non kon suñu morom bi waruma non dem foofu jaxut a tekki. ñu sukkandikoo ci kàddu sëñ bi nga xam ne nag moom la ñu dajeel moom mi dafa jàpp ne tey état dafa war a tekk ay jéego yoo xam ne nag dina dimbali bu baax ndaw ñi ba nga xam ne rek dinañ éviter li nga xam ni moo di Barça wala Barzak. parce que aujourd'hui amul benn formation boo xam ne xale yi ñu ngi koy def yoo xam ne mën na leen permettre demain ñu aspirer à avoir un emploi décent mais li ñuy xalaat moom mooy man kat dañ ma war a jox lii par force l'état du Sénégal doit me faire ça pour moi aujourd'hui alors loolu amul si benn réew alors il faut que ñu changer seen politique orientation boo xam ni même bu fekkee ne dañ koy commencer sax à l'école ñu commencer leen former boo amul benn formation mais munoo prétendre dara. donc li ñu war a wax xale yi ci télé yi nañu bàyyi seen politique bu bon bi ñuy politiquer nii baaxutul parce que politique boo xam dañuy saagante dañuy charger xale yi dem leen ngeen daal seen jëf dem leen ngeen jëlli xale yooyu dañuy dem ba mujj gi loolu dañuy def ne violence boobu moo leen di topp ba bu ñuy dem dañuy ne ñoom seen bakkan bëggatuñ ci dara boo waxee ñu ne Barzak wala Barzak lan mooy loolu. pression sociale désespoir ak yeneen bokk na ci facteur yi nga xam ni ñooy pousse ndaw ñi ngir rek ñu daal di jaayante ak seen dundu dugg ci ay gaal ngir rek daal di dem Europe luñ fay wuti lépp rek moo di koppar gu ñu mën a teralee bu ñu sukkandikoo ci seen i kàddu seen i wayjur. waaw foog ñu jàppale ñu tam benn instant ndax ndaw boo ko jàppalee rek mu toog ndaw boo ko jàppalee mu toog. Fatoumata Touré ñu jaajëfal ko bu baax wax itam ci communiqué bu tukkee ci gouverneur bu Ndakaaru muy Alhassane Sall mu aju nag ci ne manifesté yi nga xam ne dafa am ñu ne ci Pastef lañ bokk ba noppi itam daal di xaatim rek bëgg ñu may leen ñu def ko maanaam ay déclaration de rassemblement ñu jàpp ko fukki fan ak juróom ba fukki fan ak juróom-benn ci weeru sulet bi ñu nekk ci gàttal moom gouverneur bu Ndakaaru ne nag mayu ñu daal benn autorisation ci rassemblement moo xam ñi jàpp fukki fan ak juróom ba fukki fan ak juróom benn moo xam itam ñeneen ñi fare ci beneen wàll ci politique bi lu ci mën a am daal ñoom nee ñu demoon ji nga xam ne jàmm dellusiwaat na ci réew mi dañoo gis ne rassemblement yooyee mën naa indi loraange du samay kàddu Alhassane Sall gouverneur bu Ndakaaru moo xaatim mu ngi noonu bi la communiqué di wax rek daal ne ñoom kilifa yi ñu dénk mbir moomee daal ñi ngi tere lépp lu aju ci rassemblement yooyee ñu bëgg amal fii ci Ndakaaru ak li ko wër
ñu des ba tey ci xibaar yi wax itam ci conseil municipal bu commune bu Dakar Plateau ñoom it daal jël nañu ab dogal fukki fan ci weeru sulet avenue Louis Faidherbe danoo soppi tur wa daal di koy dippee ne ñu avenue président Macky Sall. ñu des ba tey ci xibaar yi ak nañ leen ko waxe woon hôpitalu Amadou Sakhir Ndiéguène ba nekk ci diwaanu Thiès ay dawalkatu moto Jakarta ñoo fa wàcc indaale seeni doj yàq fa la nu mën lañu wax rek mooy kenn ci seeni naataango dafa def accident dem foofee ci urgence moom Baba Diaw dafa mujjee rek ñàkk bakkanam ndax nee ñu wallu gin ko waroon a wallu moo des moo tax ñu mer ba futt ci diwaanu Thiès kaay Cheikh Anta Diop ak Sey Latir lañ fay fekk. muy wuyoo Baba Diaw ñu koy dàkkantale naajo di réparer moto Jakarta te it dawalkatu Jakarta la moom mii de daa defoon accident bu metti ñu indi ko ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène mu am fi juróom-benn fan tey jii de la ñàkk bakkanam bi ka ndaw ñi déggee nag dañoo fëx dugg ci biir l'hôpital daanaka sànni fa ay xeer toj ay vitres yu bëri nee nañ seen xarit bii dañ koo sàggane ba mu faatu kii dawalkatu Jakarta la moom nee na li ko ëlëm nit yi mu gis ñu doon dugg ci l'hôpital bi moo ko yéemoon. booy Jakarta yi la daal ful bu bari la gis booy di manifester yàq si côté Margo bi urgence ak vitre pédiatrie bi après ñëw ba si buntu hôpital bi yooyu yëpp. Baye Cheikh Ndaw mi ku jege woon waaye dawli ji la moom nee na du dara lu dul négligence moo tax xaritam bi ñàkk bakkanam. waaye nag loolu lépp li ci gën a am solo moom boo gisee mbooloo mi bari ak métti du la yëg yëpp mooy dépp bi mu ñëwee ci hôpital régional ba tey dañ ko négliger trop parce que bi mu sogee ñaari tànk yi ñoo damm léegi nag bi ñu defee 2 jours gars yi ñëw di kaas ni leen da ngeen koo war a faj parce que waru leen ko bàyyi rek mu tëdd léegi nag coow loolu commencé bari ñu pigir ko ñu ñëw fekk ko muy nelaw pigir boobu daal ñu ko pigir muy nelaw ba nii mu décédé ay 9h ci suba ba nii ay 5h lañ ko yëg loolu nag moo ñu métti trop docteur yi tamit après daal bi ñu waxee neen daal dënn bi moo amoon problème ak bopp bi ñun nag loolu leeruñu woon. insécurité bu mag amoon ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès xale yi doon jóori doj ci biir l'hôpital bi meroon bu futtu si la waa police ñëw ak seen jumtukaay geetaru dóor fay lacrymogène ba ndaw ñu bari fëx taw génn hôpital bi yenn ci ay médecin nekk ci urgence nee nañ xale bii ñuy wax ne dañ koo négligé faj nañ ko faj bu ci war juróom-benn fan def na ko ci l'hôpital bi waaye nag accident bii nag accident bu doy waar la woon. Cheikh Anta Diop waa hôpital ba sax wax nañu kàddu ñaawlu nañu ba fa ñaawlu yem yàqu-yàqu yooyee bu nu sukkandikoo ci directeur bu hôpital ba moom ak ki ñoñam woo nañ taskatu xibaar yi ba noppi itam sax kalaame nañu ne ñu daal mbir mi dinañ ko topp ba mu sës ndax yàqu yooyee du dëgg du yoon ba fi mu ne ni ñuy waxee ne ñu juróom-ñetti doomi aadama tëyees na leen ba noppi itam enquête ba ma ngay wéy docteur Alioune Faye ak Cheikh Anta Diop ak Sey Latir. li fi am nag moom mooy dañu amoon benn xale bu ñu recevoir fii le 9 ci guddi 3h du matin mu def accident ak moto Jakarta bi mu ñëwee ñu yóbbu ko urgence lépp li nga xam ne war def nañ ko ci moom ñu def ko ci moom ba yàlla moom bakkanam ñun yaakaar naa ni nekkuñu fi pour di seetaan nit muy dee li ñu waroon def nañ ko moo tax ñuy regretter gaañu bi mu gaañu di nag jaale mbokkam yi papaam il faut que vraiment que les gens sachent raison garder ñu xam ne hôpitaux yi liñ seen mission moom mooy faj te leen gënal mooy ku fa dugg ci hôpital bi ñu faj la nga génn dem sa li am nag mooy ki nga xam ne ñëw na ci hôpital bi def nañ li nga xam ne moom la ñu war a def li nga xam ne moom lañ mën def nañ ko yàlla moom bakkanam kooku mënuñu ci dara. par contre li nga xam ne kenn mënu ko tolérer kenn mënu ko accepter parce que nit bu la neexee nga indi sa malade ci hôpital ñu jël ko en charge nga ne d'accorduma ci ni ko jëlee en charge bu la neexee yow tu es libre de le dire mais da nga war a dem fa nga xam ne fa la ndox mi ba xam ne doone benn nga waxee ko fa bu boobaa ñun hôpital bi am nañ suñu moyen de défense am nañ suñu dossier bu ñu ñëwee ci yow dinañ leen wax ni kat voilà lii lañ def lii ak lii ak lii waaye li ñu mënul accepter te kenn du ko accepter mooy sa malade gaañu nga dajale sa ay groupe xale ñu dawal seen ay Jakarta ñëw dugg ci biir hôpital bi attaqué hôpital bi ndax même bu dee guerre sax bu gën a sauvage ci àddina sax hôpital dañ ko fay bàyyi. bi mu amee jël nañ suñu ay responsabilités au niveau de l'administration nous avons appelé la police pour les mettre devant les responsabilités ñu ñëw régler loolu mettre l'ordre
ñu des ba tey ci wàllu wér-gu-yaram ak délégation bu ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ñu nga woon foofee ci diwaanu Malicounda ngir fekkee tijji tepp poste de santé ak maternité ci ñaari gox yu fasantikoo yi bootu ca Malicounda lañ ca def nag mi ngi toll ci juróom ñaar fukk ci ay millions la ñu bëgg ne bépp doomu Sénégal fu mu mën a nekk mu jot ci wàllu wér-gu-yaram Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye la ñuy fekk ci diwaanu Mbour Gueye. benn maternité ñu daal di koy tabax ci Malicounda nga xucc beneen poste de santé bu yees itam ca Gagnabougou lii nag ngir daal di gën a dooleel paj mi fii ci commune bu Malicounda. ñaar fukki dëkk lañ ak ñaar tey ñaar fukki yëpp am nañ poste de santé ak maternité peut-être Gagna amagul maternité donc ñaari dëkk ñoo des ñoo xam ne ñi amaguñ poste de santé muy Sinthiou Mbadane Pël ak Sinthiou Mbadane Séeréer suñu objectif mooy ñëpp am couverture ba nga xam ne kenn dootul génn sa dëkk pour faju beneen bi ci topp muy beneen maillon bi nga xam ne sunu ambition la aussi te ne à notre portée bu ñu fexe ba zone sud du Malicounda am centre de santé am médecin bu fa nekk yore ko zone nord am centre de santé et je crois que tey am nañ ay partenaires yu ñu pare pour accompagner ñu pour que centre de santé yooyu ñu tabax ko waaye ministère de la santé aussi pare na pour gunge ñu ci. hôpital bi moom président Macky Sall décidé na dañuy tabax hôpital Fandane ci commune Malicounda délibéré nañ 10 hectares ba pare. lépp dikkee leen juróom-ñaar fukki millions Maguette Sène ne ngir askan wu ci nekk mën di fajoo ci sa gox loolee la ci jublu. pour maternité bi 30 millions la pour poste de santé bi 40 millions muy 70 millions muy investissement bu toll ci 70 millions au total. yoo xam ne lii mairie bi moo ko defal boppam nekkul partenaire nekkul keneen mais mairie bi moo ko def. loolu moom du jar sax insister parce que jàpp naa ne en tout cas fi ñu tabaxoon poste de santé ba léegi poste de santé yi ak maternité yëpp la ñu saytu. toppatoo ko nañ ko war a toppatoo. yi nekk directeur de cabinet bu ministre de la santé et de l'action sociale ne lu ni mel ay jéego yu rëy la fii ci commune bu Malicounda. ndax boo nekkee ci commune boo xam ne da ngaa fexe ba ñaar fukki village ak ñaar dong ñoo ci amul poste de santé. loolu ministère bi du def lu dul rafetlu ko ba pare ñëw ci wetam wan ko ne dinañ la jàppale ci wàllu formation dinañ la jàppale ci wàllu tàggat ñi nga xam ne ñoom ñoo war a nekk ci poste yi la jàppale ci wàllu équipement. dañ la gunge ci say projet ñu nekk di defi jéego ngir jël ñi nga xamante ne ñoo war a liggéey ci bile poste de santé ak maternité bu ñu sukkandikoo ci maire bi sax dinañu tàmbalee dox file 2 semaines. Ndeye Mati ñu jaajëfal ko bu baax wax itam ba tey ci xibaar yi ak jàngoro ji ñu naan hépatite B ñu ne la muy andi ci ay jafe-jafe bari na rawatina ndongo yi nekk foofee ci université Assane Seck bu Ziguinchor ba tax na centre régional boobee daal di amal nag ak bëccëgu maye deret xoolaale itam ndongo yi ndax la ñu bëgg rek mooy xool ku ci am jàngoro jile ñu gunge la bu ko defee teel a jël paj mi nga mën a mucc ci jàmm ci diwaan nu Ziguinchor Lamine Ba ak Lamine Mandiang la ñu fay fekki. étudiants yu bëree bëri seen i bakkan mu ngi rot ci li nga xam ne nag moo di université Assane Seck bu Ziguinchor li ko waral mooy feebar boobee nga xam ne nag ñoo ngi koy dippee hépatite B bokk na ci li ci nemmeeku mooy ñi nga xam ne amee nañ sax feebar bi waaye yëguñu ko. don de sang bi li ñu si yokk defe naa ni mooy feebar boobu ñu tuddee hépatite B feebar la boo xam ni yaakaar naa ni at yi ñu weesu dañ see càmbar si biir université bi cas yu bëri yu mel noonu hépatite B feebar la boo xam ni waxuma étudiants yu ko am waaye dañ see perte ay étudiants yu bëri donc je m'incline devant la mémoire si étudiants yooyu vraiment jaal ko communauté universitaire bi yëpp loolu moo waral directeur ni nañu xalaat boole si hépatite B pour au-delà du don de sang et ki nga xam ni def na don de sang am dina mën a defaale dépistage hépatite B pour au moins ñu xool càmbat feebar boobu pour mën ko saafaraal si anam bi nga xam ni moo gën bi mucc ayib si biir université Assane Seck bu Ziguinchor. loolu nag tax na ba centre régional des œuvres universitaires bu Ziguinchor jóg ngir xeex li ni mel ba tax na amal nañu ab don de sang liñ jublu nag mooy fexe ba teel a gis li nga xam ne nag moo di feebar bi ci ñi nga xam ne nag amee nañ ko ngir ñu mën koo faj teel. et defe naa ni objectif bi sax mooy déjà étudiant bu ñaanuñu ko yàlla xëy na yàlla def ba kenn du ko fi am si ñi nga xam ne joxe nañu deret waaye tamit loolu bu fekkee am na incha allah objectif bi mooy vraiment jàppale ñi nga xam ne am nañ ko au moins ñu teel a prendre en charge cette maladie là vraiment en les vaccinant parce que vaccination bi jéem a xool la prise en charge intégrale vraiment pour au moins jàppale ñooñu nga xam ne am nañ hépatite B loolu mooy objectif bi nga xam ni moo waral vraiment don de sang bi aujourd'hui. commission sociale bu université Assane Seck bu Ziguinchor rafetlu li ni mel jàpp nañ ne nag CROUS ma ngi amal liggéey bu am solo
solo ci biir institution bi waaye nee nañu bëgg nañu mu gën a xar tànk tubéyam ci li jëm ci wàllu jafe-jafe yi nga xam ne nag moom la ñuy jànkonteel. Crous moom gis nañ appui yi ñuy defal gis nañ lépp lim ñuy defal donc ñu ngi koy remercier bu baax a baax ci loolu donc ñu ngi ciy xaar mu gën a yokkaat loxoom parce que ku wax université wax étudiant bi ku wax étudiant bi wax yëfi social donc li nga xamante ni moom la gën a introduire gis nañ ko di ñaan yàlla partenariat boobu di gën a yokk étudiants yi di si gën a gis seen bopp parce que loolu rek moom moo yoon université moom ku gère étudiant bu nekk ci social bi géré ko bu baax rek je pense que su boobaa sa njàng bi di nga ko mën a combiner rawatina wér-gi-yaram gi nga xamante ni ci lañ nekk tey di si don de sang bi je pense que loolu moo gën a am solo. campus social bu université Assane Seck bu Ziguinchor nag mu ngay dalal ay activités ci ñetti fan ñu dippee ko les 72 heures des œuvres sociales. ñaari Lamine yi Ba ak Mandian ñu leen di jaajëfal bu baax wax ba tey ci xibaar yi ak foofee ci diwaanu Saloum moom càmm ga nee ñu buñ ci jugut mën naa ami jafe-jafe la ko waral nag mooy wenn xeetu muus wuy naaw wenn xeetu weñ wuy naaw ngeen baal ma moom mooy indi jafe-jafe bu fekkee ni teeluñu caa jóg loolu tax na ñu daal di taxawal foofee ci diwaanu Saloum lël goo xam ne dañ cay waxtaanee itam naka la ñuy def rek ba xeex jàngoro jooju nga xam ne li koy waral wala bokk li koy joxe bokk na ci weñ woowu nga xam ne day naaw ñu gën ko xam ci mouche ZZ ñu dem ca diwaanu Saloum fekk fa Ousmane Dem ak Thierno Diallo ñu indil ñu ci ay leeral. bi ñuy amal lancement wu ñaareelu programme bi état bu Sénégal ak ay partenaires am yéene jëlee fii lii di fel. mu nekk projet bu am importance pour le ministère de l'élevage. ndax bu ñu ko xoolee fii ci Sénégal bi ñu ko xayma vers les années 2000 dañu gisoon ni zone yi nga xam ne nii que ñooy gën a am jafe-jafe ci xeetu feebar boobu mooy zone des Niayes zone Sine Saloum ak zone Casamance xam ne ay zone la yoo xam ne nii en tout cas seen zone yu favorable la pour en tout cas maladie boobu di fa développer. donc tey su nekkee gouvernement bi avancé na tey bu dugg biir Fatick. biir Thiès di si indi ay mala yooyu dafa fekk ne sa njëlbeen nga weñ boobu dàq nañ ko fa depuis 2006 ministère de l'élevage ak ay partenaires mi ngi xeex si loolu. matu fel yooyee am ay njeexital yu bon ci mala yi. muus boobu mooy weñ bi bu xese ba laal lu mel ne nag dafay feeñ ci yaramam nga constaté aussi tamit pour nga fekke ba mu duuf day jafe. wala nga fekk bi mu nekk forme wala mu joxe production ba nga xam ne moom la doon joxe te bu boobaa aussi nga fekk bi mu ci dillu ci ay jafe-jafe lay doon. agent yi war a wàcc ci terrain bi nag daañu leen tàggat ni mu waree. taxawaay bu am solo la ñuy xaar si ñoom ndax ñoom ñooy xeex ak weñ woowu loolu it moo waral sax li gën a tax lancement bi mais c'est la formation. mooy fexe ba ñu outiller leen maanaam jox leen ay jumtukaay yi nga xam mooy mën a tax maanaam xeex boobu mën a nekk xeex bu efficace. ginnaaw phase bu njëkk bi ñu amaloon ca zone des Niayes te ñu am ci ndam techniciens yi am yéene jëlee fii ci zone centre bi lii di fel. bu baax wax itam ci leneen muy ponk bu ñu leen junjoon Sénégal nag dafa bëgg a indi rek ay saafara ci jafe-jafe boobee nag li ko soxal mooy fexe ba ñuy loru ci bu fitna amee maanaam ñuy jël seeni alal ak yàq seeni mbir ñu daal di leen di joxe ndàmpaay ndax dañoo gis ne assurance yi fii ba ñuy waxee taxawalaguñ lu ni mel loolu nag tax na nguur ak Sénégal ànd ak PNUD daal di amal lël bu yaatu xool nees la ñuy def ba jëli pexe ci mbir moomee lal ba ñu amoon tey jii ci suba Abi Faye moo wuy jëloon télévision Futurs Médias. matale wàllum assurance fépp ci biir réew mi loolee tax a jóg gouvernement bu Sénégal ak ñii di waa PNUD mu doon loo xam ne it dafay sax dàkk ci askan wi ngir ñu koy jëfi ab projet ngir gën a mën a yombal wàllum financement assurance ki ak tamit lii di risque bu jéeye amee loolee tëral nañu ko. léegi nag dañu bëggoon tey ji assurance mën a dem fépp surtout ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw bu baax beneen bi mooy dañu gis ne ak changement climatique yi dafa bëri lu ñuy wax ay catastrophe soit ndox amul lu bëri soit ndox bi dafa ëpp léegi nag dañu war a xalaat pour trouver ay solution yoo xam ni bu amee inondation wala mu am sécheresse
daañu mën a joxe ndàmpaay. Sénégal nag dafa bokk ci ab système d'intégration boo xamante ni daf ko sekk ak fukk ak ñeenti réew yu fare fii ci diwaanuk Afrique di ciment la ko tax a jóg bokk na ci di saytu compagnie d'assurance yi waral na itam ay ndogal jël na ko ngir oytu lépp la nga xamante ni yàqteef la ci biir secteur bi. mais léegi fu mu nekk nii assureurs yi bi ñu gisee depuis 2021 2023 yu mel ni mi ngi am ñi ngi xalaat ci naka la ñuy defee benn clause boo xam ne dana adapté wu ak loolu pour mën bu yi amatee ñu mën ko kii parce que assurance pour mu am il faut mu am risque léegi risque boobu xamuñu ko woon. mais dans la vie humaine. ci atum 2021 ñàkk nañ lu bari ci wàllum koom ci àdduna wërgal këpp te dara waralu ko lu dul ay téeméeri catastrophe yoo xam ni jànkonteel nañ ko toll na ci ñaar téeméer ak juróom benn fukki milliards ci dollars. climatique l'impact socio-économique. ci wàllum prise en charge ci ñi nga xam ne dañu loru police assurance moom am na fa mu ca mën a yem. mooy émeute wala soulèvement populaire donc mu nekk ñaari mbir yu doy waar. te aw pexe goo xamante nit ña nga xam ne ay victimes lañ ci soulèvement populaire yi moo xam ay émeute la wala sax ca ay jéeya te traité bi nga xam ne ñeel na compagnie d'assurance yi dàq li ni mel ba jamono ji xool nan lañu koy rëddee. Abi Faye ñu sant la wax itam ci tàggat yaram ak football ak éliminatoire mondial 2026 fii ci dendop Afrique bi mu mel ne Sénégal xam na ay wujjam ci groupe boobee gannaaw ba nu jeexalee tirage au sort bi ñu doon amal tey jii ci alxames ji ci Côte d'Ivoire ku ne xam nga fa nga féete kon Sénégal jàpp leen groupe boobee bokk na ca ñam ca fas yéene jàmmaar lool RD Congo Togo ba ci Mauritanie Soudan du Sud ñu ne nag daal ñooñee nag mënees naa wax ne du ñu ndaw waaye itam moom Sénégal rek mën na caa génn bu ca defee fulla Cheikh Sadbou Diarra lañ ci àndal ci ay leeral. Sénégal mu ngi ci groupe B bu éliminatoire yu coupe du monde 2026 yi ginnaaw tirage au sort bi ñu amal ca Côte d'Ivoire ci groupe B bi champion d'Afrique bi mu ngi ci ànd ak République démocratique bu Congo Mauritanie Togo Soudan ak Soudan du Sud poule bi nga xam ne warul am jafe-jafe lool ci gaynde yi teg ci su moyen Soudan du Sud yeneen réew yi duñu gan ci ñoom waaye faaw ñu moytu xeebaate rawatina République démocratique du Congo négocier derby yi ak Mauritanie ba noppi jël seen revanche ci Togo bi leen éliminé woon ci yoonu mondial 2006 ba su weesoo groupe B bi xam nañ itam yeneen juróom-ñetti groupe yi ci yooyu ñu mën ci ràññee groupe G bi nga xam ne Algérie Guinée Ouganda Mozambique Botswana ak Somalie ñoo ca nekk ak groupe I bi dajale Mali Ghana Madagascar Centrafrique Comores ak Tchad yi nga xam ni narul yomb dara. réew yi jël premier ci juróom-ñeenti groupe yi ci éliminatoire yi war a door ci weeru novembre bii di ñëw ñoo di dem directement ca mondial 2026 bi. ñeenti ñi gën a ràññeeku ci deuxième yi dañuy bokk ci benn tournoi di barrage bu Afrique ku ko gagné dafay bokk ci beneen tournoi bi nga xam ni FIFA moo ko nar a organisé. Cheikh Sadbou Diarra ñu des ba tey ak sunu gaynde yooyee kon xam ngeen ne ñu ngi ci groupe B bi ci loolu nag El Hadj Ousseynou Diouf la mu xam ne rek mooy pour la boo xam ne méttiwul waaye sunu gaynde yi nañ fexe ba moytu lu jëm ci wàllu xeebaate ndax bu nu leen bukki boobu màttee amaan na jafe-jafe mën naa am ñu teewlu ko ak Cheikh Sadbou Diarra. mu mel ne boobee jàppandiwul mbokk yi fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi marax jaajëfal leen ci seen safo seen cofeel ak seen kóolute fii ak ay simili yu néew Chérif Diop dina fi teew dëgtal leen xibaar yi ci français di leen ñaanal panaanum jàmm di ko sàkku ci yéen jaa ngeen jëf ci seen cofeel